votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. salaamaaleykum mbokki internet yi mbokki Ngekokh TV di leen nuyu bu baax a baax chers téléspectateurs di leen jaajëfal baax a baax di bëggee sama caméraman AG Big Mo DJ Ngis à l'honneur tey jii nag moom moo nekk di leen defal li nga xam ne moom mooy reportage bi tey jii nag ñuy waajal li nga xam ne moom mooy Daj Dopp Show bu ngeen ko déggee xam ne ndaanaan moom moo woote kii di Kalaama from Dok Walo Town ki nga xam ne def la lu ne ci art waaye def la lu ne ci rap au niveau international au niveau national topp la ñu tak tey ji nag ñu seeti ki nga xam ne moom mooy ndaanaan di Ablaye Ly Cissé Lo tey ji nag ñu war ko fekk place am mu wax ñu ko kan mooy yu wax ñu lan la xam ci yu topp leen lépp ci Daj Dopp Show bi le 24 décembre au stade municipal de Ngekokh aca topp leen ñëw leen télé bu mag bi Ngekokh TV ay jëlal loolu yu Laye Cissé Lo cher naa la sant yàlla bu baax aja nuyu naa la baax. waa ñoo ngi lay fay. mais tey daa mel ni maa ngi la fekk yaa ngi kii waar yaa ngi dóor waar waaw waa temps yi moom ku nekk xam na ne. lamb rek du métier. waaw léegi maa ngi ci pièce détachée oto bi. xam nga di dóor waar xam nga yaa ma gën a xam bagage oto yi bépp marque organe bu nit. am na fi waaw. mais bagage yaa ngi dem ndànk mu ngi dox ndànk rek ndànk waaw. tey jii yaakaar naa ne ñu ngi ñëw ci li nga xam ne moom mooy yu di waajal Daj Dopp Show bi Laye dèjà tey ñu ngi lay seet si tey kan mooy yu Kalaama ak maanaam lan nga xam ci yu Laye. waaw yu li ma xam ci moom balaa maa wax dara damay maye ba pare. parce que bis bi ci laa bokk. waaw yee jatar garanga posi lem fodik posi ala yaranga lisa mut nem ka jig lay set moo fin rek mbab lem ka faccoo xa kan moo xewle mooy DJ yu le 24 décembre stade municipal bu campement Ngekokh le grand champion Cissé Lo borom dóor mu daanu yi maa ngi ci biir Youssou nag suñu rakk la loola neex nag laajal ñu tontu la. waaw dèjà tey lan nga xam ci yu tey ki nga xam ne moom moo xew le 24 décembre. waaw Youssou li ma xam ci moom mooy nekk na booy boo xam ne nii booy bu calme la booy bu fonk li muy def la booy bu yàgg di liggéey ci rab la ñun nag xamuñu woon Youssou ay waajuram lañ xamoon ndax ay waajuru Youssou ñoo ñu yar ñun waa koñ Mbaxal ñu gën koo xam ci koñ Pikine papaam ak yaayam ñoom ñoo ñu yar Youssou suñu kanam la juddoo magam Vieux Laye ak Baba Nasira ñun ñoo doon ànd. daa mel ni xam nga famille boobu. xam naa famille bi Seex Tafa Douagne ñoo ñëpp suñu kanam lañ juddoo Youssou nag nekk rakk joo xam ne nii li mu bëgg ci rab bu téyee man maa la ko wax fépp rappeur bu ñuy tudd ci àdduna bi Youssou mën na fa yegg ndax ay waajuram dañ koo liggéey ñun ñu nekk ay tut tànk ñu fekkee ko Youssou nag xamul ndax fekkeewul démb mais wallaahi ñun ñu fekkee démb xam nañ ne Youssou ay waajuram ñu baax lañ woon ñun seen kër fa lañ daa fowe ay waajuram di ñu téye di ñu xëcc moo tax kon ay waajuram nekkatuñ fi yàlla na leen yàlla yërëm nit ñu téye woon dañ koy fay Youssou man bis bi maa ngi ci bi dinaa jënd ticket mais man garde rapproché dama am carte bi bu jour ba damay ñëw sécurité ko. yow daal yow yaa wàllu sécurisation bi. wàllu sécurité bi man maa ngi ci biir parce que man dama bari ay métier man ay VIP lay àndal yaa ngi dégg ma leen di sécurité kon Youssou bu jour ba man damay ñëw sécurité ko bokk ci sécurité bi. kon jour boobu daal yow da ngay jël sa doole boole si jënd ticket ñëw sécurité Youssou. Ngis damay jënd ticket sama carte bi nga xam ne ni carte garde rapproché la xaalis mooy tax ma génn sol sama tenue dem liggéeyi dama koy may Youssou damay sol sama tenue yaa ngi dégg ñëw sécurité Youssou jëlijee ko këram su ma woowee dama koy jëlijee këram ànd ak moom ci biir stade bi heure bu mu ñëwee ci guddi gi ku nekk xam na ne guddi crime la dinañ ko sécurité mbooloowam ba pare Ngekokh ñëpp ñëw ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm su ma la nee loolu man mën naa koo gérer war nañ koo gëm parce que dama koo jàng dañ ma koo jàngal dañ ma defal formation fii campement Ngekokh keroog sama diplôme baara moo ma ko jox keroog sama diplôme moom moo ñëw centre ba yëkkati ko jox ma ko sama yaram daw. dèjà tey gis nañ ne aar bi dafa metti ak rab bi nu mu demee léegi dèjà tey lan ngay conseillé ki nga xam ne moom mooy Yu Kalaama. waaw Yu Kalaama li ma koy conseillé tous les débuts c'est difficile te xale la day doog a door bëgg a yegg
fi ay moroomam yegg ci rab bi kon na gën a jàpp gën a góorgóorlu na def basam campement Ngekoox na gëm boppam Ngekoox la juddoo la yaroo na def basam campement Ngekoox waa Ngekoox na génn dooleel ko waa Sénégal soog a ñëw fekk si ko surtout Ngekoox mooy base bi comme li grand champion bi Toubacouta di wax naan 16 rois des arènes bi day béyi mais dafa def basam Ngekoox waa Sénégal ñëw fekk si ko Youssou na def basam Ngekoox waa Sénégal dina ñëw fekk si ko incha allah raaya rab bi bu ko gëmee ngis Youssou mën na ko indi sa Ngekoox. kon daal disque d'or bi na waaj te xam ne yu da koy andi fii ci Ngekoox. disque d'or bi rappeurs yi nañ préparé de xam ne yu da koy indi Ngekoox man gëm naa loolu. te waa Ngekoox autorité yëpp nañ génn. Malick Gueye sama VIP maa ngi koy woo bu baax na nga ko jàllale Malick Gueye sama VIP na ñëw jàppale DJ yu ngis na ngeen fa dem. ngeen ni ko Cissé Lo moo ñu yebal. dina leen jàppale ci bis bi incha allah. waaw déjà tey lan ngay wax population Ngekoox pour ñu génn waajal la 24 décembre sa dernier kaddu. waaw sama dernier kaddu mooy man liñ ma xamee mooy ci sportu làmb yeneen sport yëpp maa ngi koy suivre musique dama koy suivre maa ngi woo suñu tête de file Sélémélé nañ génn ànd ak public am ñëw jàppale ngis ñëw jàppale Youssou yu kàllaama maa ngi woo Toubacouta la grand champion nekk Felanam nga xam ne Sénégal gi yëpp a koy tiitaroo na ànd ak mbooloowam ñëw. ñu jàppale suñu rakk DJ yu ndax ñoo bokk aar bi maa ngi woo mbër yëpp di woo waa campement Ngekoox di woo suma kilifa Alpha na ko jàllale bu baax a baax suñu rakk moo xewle man rakk la ci man moo xewle war nañ koo mën a jàppale na Ngekoox ga yëpp génn. les téléspectateurs lan ngay wax ak ñoom. waa Ngekoox TV moom macha allah ndax fii lu fi jàll fu mu toll nii Ngekoox TV moo koy jàllale moo koy leeral ñoo ngi leen di seetaan fépp ci àdduna bi nañ gën a góorgóorlu foog naa Baara mooy njiit li su ma juumul waaw macha allah kon nag télé bi ji gën a jëm ci kanam yow ngis chaque jour say émission ñu ngi koy déglu mais macha allah wax ji am na solo yal na suñu borom gën a wéral sa baat gën a wéral seen baat yéen ñëpp loolu mooy ndam li bu seen baat wéree lu ngeen mënta am ci journaliste bi amul. waaw loolu laay tëjee. waaw merci beaucoup jaajëf tey ji nag mu nekkoon le grand champion Cissé Lo Ablaye Ly waaye def na fi lu ne waaye di mbër tamit ñu ñëwoon rek di waajal li nga xam ne moom mooy daj dopp show le 24 décembre incha allah au stade municipal de Ngekoox. ba léegi rek Ngekoox TV la chaîne leader télé bu mag bi ba léegi rek nee naa leen ñu ngi waajal daj dopp show le 24 décembre au stade municipal de Ngekoox ñu ciy ànd ak le digne fils de Ngekoox. kooku yu kalam from dog wàllu town tey jii nag ñu seet si ki nga xam ne def la lu ne ci rab yaakaar naa ne ñoom rab bu njëkk ba xam nañ ko xam nañ rabu tey waaye tamit dañ koy seet si muy Mbadiane Sarr topp leen ma ñu xooli ko. Njaga boutique borom boutique baa ngi de Njaga siyaar nañ la. di ca ngis. Jaañ ma jaañ a ngi. naka mu. ñi ñooy waa ATK bi. waaw. def nañ lu ne ci Ngekoox waaye def nañ lu ne ci rab. Jaañ ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokki Ngekoox TV. ok salaamaaleykum waa Ngekoox TV maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bi à travers YouTube di leen wax ni ngeen abonné jàppale Ngekoox TV mu jëm sa kanam parce que télé bu am solo la boo xam ne moo ngi suqali Ngekoox moo ngi wane Ngekoox fu nekk kon donc dañ leen ci woo di si woo ñëpp gars yi dem abonné ji si télé bi ngir gis maa ngi lay ziar di leen ziar seen PDG Baara di sama père waaw maa ngi koy ziar di ziar sa caméraman Big Mo. waaw di leen shout out yéen ñëpp jaajëf. waaw dèjà tey gis nañ ne maanaam par exemple ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy daj dopp show muy yu kalaama from Dakwal Town waaye di fierté Ngekoox di artiste Ngekoox mais balaa ñuy ñëw foofu dèjà tey dañoo bëggoon a xam li nga xam ne moom mooy rab bu njëkk ba ak rab bu tey yow mi nga xam ne jot ngaa jaar ci li nga xam ne moom mooy rab te toj ngeen Ngekoox jamono yooyu noonu nag maa ngi koy fàttaliku ay booy la ñoom ñoo doon mujjee yéeg waa ATK bi cleng ñaari baat yu ànd dëgg fuñ ko fogg comme bomb buum loolu la ko fàtte waaw dëgg la ngis yaa ngi may fàttali jamonoy ATK bi. waaw bon mën nañ ni boobu noonu ay tey jii buñ ko méngaleeg rabu tey. ay old school lañ. mais daanaka bon amul différence parce que rab moom ñëpp xam nañ ni affaire de réel la. affaire de bañkat la affaire de dénoncer la affaire de maanaam góor yàlla la quoi. ba tax na gars yi ñun fi ñu bàyyoon rab bi gars yi am nañu ay rakk yoo xam ni jël nañ ko yóbbu ko ay yeneen level looloo tax ñu naan old school ak new school mais
dama lay wax ni am na ñoo xam ne tey ji ñoo ngi fi tey ñoo ngi rabbalee ku si mel ni yu kàllaama moom dama naan all new school la parce que fekk na bu démb bi rabandoo nañu tey aussi moo ngi ci game bi ba léegi kon kooku xam na bu démb xam na bu tey kon génération yëpp benn la mais nag ñun bon dañoo nekkoon groupe boo xam ne groupe bu Ngexox la ñu woon atekaay bi di ko représenté fu nekk ñu dem ba benn moment bon comme problème de temps am xam nga ak man ak Lune ñoo doon rap ñu dem ba am benn distancement ak moom kenn ki nekk fi kenn nekk fi problème mu jàng séparé ñu te kenn mënul def carrière solo bàyyi sa morom looloo tax groupe bi xawoon na stand by lu yàgg après ku nekk ci leneen xam nga ñu dem ba nekk ay soutien de famille looloo tax mais terewul dañuy dund hip hop ba léegi quoi. waaw loolu daal loolu moo yàq li nga xam ne moom mooy groupe bi quoi. waaw te groupe bi tasul parce que atekaay bi esprit la. loo xam ne tey ñoo ngi ànd ba léegi. ñoo ngi ànd ba léegi dañ doon défendre ci mouvement bi ba léegi ñoo ngi koy défendre fi ñuy toog jotaay yi ñuy toog fépp fu ñuy fréquenter noonu la ñuy représenter ba léegi. rap bi du hip hop bi du téye micro kase quoi rap daf ci bokk. messager daf ci bokk maanaam di toog fenn di défendre hip hop bi daf ci bokk kon ñun ñoo ngi ci ba léegi nekk bàyyiwuñu atekaay ba léegi ñu doon ànd ñoo groupe boobu mooy ànd ba léegi bañ na ko ba ngay xaw foo gis leen gis ma fa quoi waaw instant bi dafa ne am job nekk feneen looloo tax sax tooguñu mais bu dul woon lool tey jii fa nga koy fekk fii mu toog ak man quoi waaw mais déjà tey lan nga ñu wax ci nga xamante ne moom mooy yu kàllaama comme ba léegi yéen gis nañ ne grand yi comme toog nañ dematuñu mais ba léegi yéen nañ esprit boobu ngeen di doxee mais ngeen am rakk ji nga xam ne mu ngi leen di taxawal fu ne ba mu ngi bokk ay concours national concours international di ko jël déjà tey lan ngay wax ci loolu. ok yu moom bon c'est un frère boo xam ne mën na lu muy def gëm na ko te joxe na cër bi ñëpp muy new school yeeg old school yëpp jox nañu cër te moo ngi ci lancé boo xam ne xam naa ni moo ngi ci yoon boo xam ne ku ko soutenir waxuma la artiste national di nga am artiste international renommée internationale fi ngay dégg ñoom Ngaaka ak ñoom Dip di nga ko fa dégg te loolu yëpp ñun waa Ngexox ñoo war a topp ci ginnaawam jàppale ko ñun ñëpp ñu boot ci ginnaawam jàppale ko new school yi jàppale ko parce que tey moom bu jógee ba am doole day yëkkatiwaat ñeneen yóotuwaat ñeneen yëkkatiwaat affaire yi loolu la gis nga ñun bu ñu bàyyee terewul aussi tamit dañoo nekk ci ginnaaw booy yi jàppale leen booy bu am concert boo ñëwee boo ñu ci waxee ñu jàpp si lu ñu man lépp waaw loolu lañ bëgg ñu defal ko yu kàllaama xam ne artiste boo xam ne mën na lu muy def renommée mën naa ne instant bi international la bokk na ci ay concours yu bari yoo xam ne international la kon léegi artiste international lañ ko mën a woowee te moo ngi ci yoon bi moo ngi ci chemin bi nañ ko gën a jàppale gën ko yokk doole waaw di leen wax ni nag bés bu rëy moo ngi ñëw muy le 24 décembre daj dëpp show gars yi ñëpp nañ teew. mais defoon na ko en 2019 27 décembre 2019 defoon na ko ku nekk gis na ne nu mu meloon mais boobu amuloon entrée léegi ren jii nag mu ne daf koy def entrée déjà tey lan nga gis ci li nga xam ne mooy benn innovation bi nga xam ne yu kàllaama mooy teg concert mel noonu ak waa Akhlou Brick bu Mbour déjà tey lan ngay wax waa Ngexox pour ñu ñëw soutenir ki nga xam ne mooy yu. ok moo comme li ma lay wax rek ñun moom yu bañ koy jàppale mën nga ni 2019 la defoon concert si kii bi mais jamono yi muy def concert bi Cheikh Iba jamono yi muy def benn concert fële ci boulangerie entrée Ngexox bi ñun boobu ba léegi ñoo ngi koy jàppale. di ko parce que dafa mel ni ren jii moo nekk 6e édition daj dëpp show. mais maanaam 2019 bu mu tegoon comme bu ñu xoolee ne masul teg programme bi nga xam ne toll na noonu léegi ren jii mu ne wat daf koy defaat la même chose. ok ngis foofu laa jëmoon quoi dama lay wax ni booy bi ni muy monter en puissance. ci mouvement bi parce que tey premier édition bi mu koy def je me rappelle xaw ma anniversaire la woon anniversaire am xaw ma mais boobu moo ngi ko defoon boulangerie bi nekk fële entrée Ngexox boori Elton booli ko ñoom première édition bi man édition yëpp dem naa maa ngi teew moom xam na ci dara maa ngi koy jàppale xam nga di présence bi rek jàppale la quoi donc mu dem ba tey daaw ñëpp gis nañ li mu fi def indi fi benn strate boo xam ne tey jii boo ko doon loué ak sono ak lumière boo xam ne boo ko doon luyee tey jii leer na ma ne def na ci plus de 1 million. kon donc loolu ngandi paa la am na ay artistes yoo xam ne tey ñoo ngi teg concert ñoo ngi leen di dégg fu ne mënuñu teg concert bi yu tegoon Ngexox en 2019. kon donc tey bu ñëwee 2022 dig ñu leneen lu raw loolu dañ koy gëm parce que xam nañ ni mën na ko gëm na ko te gars yi dinañ ko jàppale mu def ko incha allah na ñoo ngi woon ak autorité yëpp ñu jàppale yu kàllaama xam ni. tey yu Ngexox la du yu benn quartier si Ngexox mais yu Ngexox la yu département bi la yu Petite Côte bi la yu Sénégal la
kon donc nañ ko soutenir ba nga xam ne dina fi def lu dàq lu mu defoon 2019 loolu tamit maanaam tey ba dem bay def entrée concert loolu mën nañu beneen pas de plus la parce que tey jii artiste aussi tamit dafa am loo xam moom lay doxee buy tëgg ay concert gratuit te amul jàppale yenn yi kon donc bon da koy gën a waaw da koy gën a wàcce te ñun bu ñu sañoon yu jëm ci kanam entrée bi gars yi nañ ñëw dagg ticket yi jàppale ko mu jëm ca kanam xam nga yeneen jeunes yi tamit topp ci ginnaawam ñu jëm ca kanam quoi. mais li ma lay wax tamit en tant que ancien rappeur donc def nga lu ne ci rap bi mais gis nañ ne rap bi parfois am na jeunes yu nekk nga ko wax ñii dañuy jaar gauche ñii jaar droite te dama jàpp ne ñëpp waroon nañoo mën a bokk ndeeg baay te lan ngay wax ci lu mel noonu. ok non rap moom noonu la yàgg a bindoo quoi rap affaire de principe la. affaire de gangs la quoi. affaire de gangs la loolu moom dafa yàgg fu mu juddoo jamono yi muy juddoo aux États-Unis noonu la woon dafa amoon ay gang yu bari loolu day neexal rap. ak clash bi xam nga yooyu ñëpp di clashante yooyu mais terewul aussi ñun ñëpp benn la ñu. ñoo bokk ndey bokk bàyyi mën nañu clashante ci respect classe boo xam ne du am saaga du am dara ñu def ko ci respect parce que dépassé nañu ay saagante ci rap quoi ñun ñëpp ngay xoox tey jii ku fi classe saaga suba da ngay tase ak sa morom nuyu ko kon loolu jàpp naa ni du dëgg ci moom parce que man tey jii bu may rap bu ma la saagaa tey bu ñu tasee du ma la nuyu. kon donc jarul yenn yi quoi waaw jeex na waaw mais nag bu nit amee bés ña si ñëw ñëpp jàpp même bu dee da ngay teg son bu koy classe sax ci respect demal nga jouer ko fa loolu du problème hip hop moo bindoo noonu quoi te man xam naa ne yu esprit hip hopeur la yor esprit fair play la yor te xam naa ni moom dina invité artistes yu nga xoox yëpp booy jeune talent yeeg yëpp dinañ ñëw ñu may leen chance foofu ñu génn nga xoox xam leen te xam naa ne concert bi nii dina bëri ñu fi ñëw seetaan si gars yi kon artistes yi ndaw yeeg amul benn séparation nañ ñëpp nañ bokk ndey bokk baay ba ñoom bu ñu xewlee yu tamit ñëw appuyer leen quoi waaw. déjà tey lan mooy sa dernier kàddu ci li nga xam ne moom mooy Daj Dopp Show bi ak lan ngay wax waa Ngekoox lan ngay wax rappeurs yi fi ne artistes yi fi ne comme art bi dafa metti waaw mooy ni ma leen koy waxee rek art bi moom dafa metti ku mënta muñ dëgg doo ci yàgg quoi am na ñu daan sax atekaay bi dañoo doon ndax affaire dafa metti mais du loolu quoi problème de temps la woon quoi. temps la woon waaw problème mu temps la. parce que man dama doon gis ne atekaay bi ñoom gars yi bu concert amoon ñoom bu ñu teelee yéeg concert bi daawatul neex. gars yi dañ leen di mujjeel quoi ñu jékkee-jékki rek gars yi bàyyi noonu quoi. waaw mooy jamono yooyu rek booy atekaay moo fi nekkoon xam nga di jaay affaire de bandi gi booy yi. parfois bu ñu yéegee tas concert bi dem seen yoon. loolu yëpp ci hip hop la bokk quoi. dañ doon wane ni jamono yooyu ñun ñoo fi nekkoon. mais bu ñu demee aussi tamit ba keneen nekk fi dañ ko koy nangul. yu mooy artiste bi ne nañ ko jàppale. mooy booy bu am talent la. techniquement il est bien. xam nga te parce que damay déglu ay son booy bu mën a bind la. booy bu mën a bind la. te aussi tamit am na sens yi move bi quoi nañ ko jàppale mu yóbbu nga xaw foo xam ne dina yéem ñëpp loolu moo xam naa ko ak yeneen talent ñoo ngi fi yeneen booy yu mën a rap ñoo ngi fi damay déglu booy xam naa ni bon ñoom duñ ma indil seen son mais dama koy déglu à travers ñeneen mais xam naa ni booy am talent ñoo ngi fi waaw ku si mel ni sama frère Big Mo waaw moom aussi tamit waaw moo ngi ci quoi moo ngi ci chemin bi waaw mooy suñu caméraman moom it popeur la quoi waaw. mais dégg naa ne sax gars yi maa ngi fort ci wéewu béy xaw ma ndax c'est vrai ou faux mais dégg naa maanaam en tant que ATK yu Madiagne dina dem am lu mu def ci Daj Dopp Show le 24 décembre. waaw gars yi maa ngi leen di woo ku bëgg a soxlawaat Madiagne sur scène ñëwal le 24 décembre dinaa yéegaat scène. indi rabu démb ba atekaay bi. est-ce que doo ñu may dara est-ce que doo ñu may dara. waaw ñaari baat yu am bu dëgg fu ñu ko fëgg comme bombe bum bum boobu la gars yi gën a miin quoi. ay co mo ngoog tey jii nag ñu ngi seet soon ki nga xam ne moom mooy Madiagne atekaay bi Cleng def nañ lu ne ci rap waaye def nañ ci lu ne ci li nga xam ne moom mooy ci département bi ci région bi waaye partout au Sénégal ay di leen jaajëfal lépp ci Ngekoox TV la chaîne leader télé bi xew ci jamono. jaajëf merci beaucoup ci kanam tuuti rek ngeen toppaat ñu. Daj Dopp Show 24 décembre. ayca gars yi dañ fay teew incha allah. dara du yomb. ayca toppaat leen ñu ci kanam tuuti rek ñu daal di demaat feneen ci keneen lépp ci Ngekoox TV ak Daj Dopp Show 24 décembre niveau yëpp ay yéeg. ba léegi rek mbokki Ngekoox TV la chaîne leader tey jii ba léegi ñu ngi ci le 24 décembre Daj Dopp Show ànd ceeg yu kàllaama artiste mag bi la digne fils de Ngekoox waaye di def lu ne ci rap Sénégal tey jii nag ñu ñëwoon daal di seet si sunu papa ki nga xam ne moom mooy Père Thiam Père Matar Thiam mu def quelque li nga xam ne moom mooy seede ci yu kàllaama salaamaaleykum. Père maa ngi lay nuyu bu baax a baax siyaar naa leen
aja tey jii nag ñu ngi fekk fii ci Père Matar Thiam fi nga xam ne moom mooy bërëbu liggéey kaayam Père ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi téléspectateur Ngekokh TV. ndeysaan mbokk yi na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay jaajëfal baax. di leen sant. mbokk yi na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay jaajëfal baax. di leen sant. li ma ko nangul. nangul moo ko kenn. maag waajurum la woon démb Casamance. moo tax ma nangul ko lii. waaw. xale la nag boo xam ne xale bu yaru la. bu ma may respect. maanaam la ma seqoon ak papaam. keroog ba ma ko waxee. la ko sàmm ba ndëgg ni. waaw loolu am na. waaw. parce que yaakaar naa ne moom. xale bu yaroo rek mën a bokk ak ay mag. day am lu bari. noonu la demee. te yaakaar naa ne yéen mag ñi moom li ngeen xam ñun xale yi xaajuñu koo xam xalaatuñ ko. danoo def lu bari. waaw am na. jaar fu bari. ndeysaan. nga ji du dem naroon a jommal. loolu mënta ne. du nekk ci àddina du nekk jommal xiyam. ku bëgg am barke di nga jaar ci mag ñi de. ndeysaan. waaye nag bu mu woyofee li xew léegi. dañ lay xeeb. waaye nag bu nu jaaxlee am ruq yoo xam ne boo ñëwul ci mag ma du fajo ah. waaw parce que mag bañ ko laajee loo bokk ak yàlla dafa ne bokk mag yàlla xanaa yàgg laa bokk ak moom. kon yéen a xam bokk ak yàlla parce que da ngeen a yàgg ak moom. léegi ñun xale yi nag ñu ngi topp seen ginnaaw parce que Olof Ndiaye dafa ne ku la njiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. xale yaru yi. waaw waaw. magasin yàlla. présenté le doomu aadama. lu ko neex la fay denc. comme li nga wax léegi. yàlla yàgg na ak yàlla. noonu la mbir mi demee. wax na bul xeeb kenn ci àddina boo bëggee dem. doomu aadama. magasin yàlla mooy doomu aadama lu ko neex la fay denc. waaw mais yu moom léeg-léeg ma waxtaan ak loo xam ne sax moom day sori. muy xale bi yaru. wax dëgg yàlla. ci lii ma ko teggee koñ bépp moom lañ ko teggee. ndeysaan. waaw. kon nag. sañ na maa wax ci moom. waaw dèjà tey comme muy xale bu yaru di waajal li nga xam ne moom mooy daj dopp show 24 décembre dèjà tey lan ngay wax ci loolu pour soutenir ko xale yi jàppale ko bu baax. saa bu ñëwee ni ma père dama bëgg a def dara. dama naan ko tàllal loxoy ma ñaanal rek. loolu rek laa koy wax. dina baax. mosuñoo weesu foofu. dina baax may sa papa. jeex na tàkk. loolu laay wax ak moom waaw. moo tax lii mu jublu tamit day baax rek. waaw day baax. ndax ñun dafa am yoo xam ne taxu ñuy jug. ay xaalis gi muy léegi jàmm ji rek. waaw ñun jàmm ñu may ñu jàmm rek. am foo ñu teg. bu tegee du ko defee ñu teg la am fu ñu la teg ñu nit. am luñ lay defal. waaw. ñun maanaam loolu mooy suñuy mbir. waaw parce que mag ñi dañuy faral di naan maanaam ki doon ànd ak sa papa ba sa papa làqu boo ko gisee def ko comme sa papa. waaw sama xabaar la bu deful woon loolu. du ma leen teg fenn. waaw dañ cee continuer. waaw waaye nag yow mi xam naa ne tamit yàgg ngaa toog ak mag. ndax xam naa ni xale bu sob nga. waaw mais xam nga tamit dama bëgg rek comme yu ci mel nii di waxtaan ak ay mag di mën a xam démb. boo bëggee dem de loolu ngay def. waaw ndeysaan. boo bëggee dem. bul xeeb borom sagar yi de. ñun de ay sagar rek la ñuy sol. barki Serigne Touba. dèjà tey xam nga lii dañ ciy fier ñëw fekk la sa bërëbu liggéeyukaay ngay waxtaan ci ki nga xamante ne moom mooy Yu Kalaama waaye tamit di rappeur def fi lu ne ci diwaanu Ngekokh waaye def lu ne ci diwaanu Sénégal parce que jël na fi ay concours yu mag. waaw concours boobu keroog ba mu ne ma père concours laay def. boo demee mën nga koo laaj. dama ne ko yaay jël pee. ba mu demee ba ñëw. xam naa nag daa tombé aw ma xam-xam. daa tombé war na ay gaaf. ba mu ñëwee fii la njëkk ñëw ni ma père la nga ñaan nga nangu na maa jël pee. loolu jaar naa fekk moom. ah muy lekk loo xam ne nii man dama ci daal di kontaan. mosuma manqué respect. loolu la ma loolu foofu la ñu seq ci concours boobu de. ba mu koy ne ma père la nga doon ñaan am na maa jël pee. man ko alhamdulilah. waaw foofu laa jaar ak moom. mu nekk ma lool. ndeysaan tey lan nga koy souhaité lan nga koy ñaanal ci le 24 décembre. kon tànkam daal ba mu fa teggi yaru na baax na. ba pare nag moo koy ñaanal mu jëlaat pee nag fu mu ne. waaw. lee muy defit na réussir rek. may papam. xam naa tey su ma tasee woon ak moom. su ma nekkul lii laa bëgg jamono yor ko. bu soobee yàlla du yàgg ci moom. waaw loolu daal la ma booy bi won ñu nekk samay emprunté lañu ñii samay kii lañu
ñii nag mbokki taalibe bi ñoo bokk daayira bi waaw loolu daal la amoon lu ma ciy wax waaw loolu la amoon lu ma ciy wax boo demee ngeen niil ma ko lu mu ne dina ci am ndam bu demaatee tamit muy jël pee rek waaw jërëjëf merci beaucoup ok ñu ngi lay jaajëfal waaw yow naa nag xam naa ne lii nga nekk góorgóorlu ci waaw man ngaa xam loo xam da ngay ànd ak xale ñu teg la morom fekk weesu nga leen waaw masla mooy li nga xam ne mooy àddina boo mënta masla doom dara boo dee bu leen nit ñi yóbbul tani lekk la nit ñi lay yóbbu sax bu la yóbbul tani lekk la de kon nag ñu masla neex de rek waaw parce que même boo deewee sax doo xam kan mooy jàpp sa jaag bi di la yóbbu jeex na nag waaw surtout rek moo am solo waaw yéen daal wax dëgg yàlla moom yéen ñi ànd ak moom sax yaru ngeen waaye nag fi nga jàpp ci de parce que fi nga jàpp day dem nga xam naa ne ko sob nga aca mu ngoog sunu père Thiam di ko jaajëfal baax a baax tey jii nag ñu ñëwoon fii rek ndeysaan mu nekk sunu papa ju baax fekk ko ci bërëbu liggéey kaayam lépp ci Daj Dopp Show le 24 décembre au stade municipal de Ngekoox aca avec you Kalama from Dokwalu Town toppaat leen ñu ci keneen ci feneen ak Ngekoox TV la chaîne leader aca ba léegi rek yéen a ngi ci Ngekoox TV la chaîne leader télé bu mag bi fii ci diwaanu Ngekoox muy Ngekoox TV ba léegi ñu ngi ci le 24 décembre tey jii nag ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom mooy koñ yu Kalama from Dokwalu Town ay ki lemba réew mi di waajal lépp le 24 décembre tey ñu fekk sunu sœur yi nekk fii ci xam naa ñu ngi ci mbootaay salaamaaleykum nuyu naa leen yéen a ngi ci jàmm ñii nag ay maire yu lañ ñii ay maire yu Kalama lañ donc lépp ci waajal le 24 décembre bi xaaral ma toog nii maa ngi kii ca ñu ngi lay nuyu soxna si. maa ngi lay fay. yaa ngi ci Ngekoox TV télé bu mag bi la chaîne leader ñu bàyyi la nga présenté wu nuyu ak mbokki internet yi. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jaajëfal te di leen dalal. waaw. waaw ñun nag ñu ngi dëkk fii ci koñu yu. ndeysaan tey jii nag ñu ñëwoon fii di leen laaj pour ngeen témoin tuuti rek ci ki nga xam ne moom mooy Youssoupha Camara di yu Kalama from Dokwalu Town di waajal li nga xam ne moom mooy le 24 décembre muy concert bu mag bu muy amal fee ca terrain central bu Ngekoox muy stade municipal bu Ngekoox ñu tuddee ko Daj Dopp Show dèjà tey lan ngeen xam ci ki nga xam ne moom mooy yu Kalama. waaw yu nag moom dafa nekk suñu rakk nekk suñu doom nekk suñu càmmañ nekk suñu lépp. ñu bokk dëkk nag dëkk bu yàgg lépp rafet nag te dara ñaawul mais mu nekk xale bu baax xale bu teey xale bu yëg nit xale bu fonk mag jox cër mag kii cër jox nañu cër daal nit ku baax la macha allah moo tax dañ koy ñaanal rek lépp lu mu sumb yal na ko daan yal na ko yàlla yeggale fa mu bëgg a yegg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que des fois yu du leen tànkal comme maanaam muy jékkee fekki di rab di xam nga rek yaa ma gën a xam des fois du tànkal koñ bi des fois du jékkee ruube koñ bi. waaye yu nag moom lu mu def daf ñuy neex. waaw lu mu def daf ñuy neex lu mu def rek neex nañu. macha allah lu mu def neex nañu ndax nit ku baax la wax dëgg yàlla. déjà tey lan nga koy souhaité ci carrière am. waa xanaa di ko ñaanal rek di ko gën a ñaax itam mu gën a góorgóorlu gën a xam fi muy teg tànkam jéem a xool li mu bëgg itam yàlla dimbali ko ci mu avancé ba lépp lu mu bëgg daal ñoom ñu ngi ko koy ñaanal wax dëgg yàlla parce que moom daal amuñu dara lu ñuy wax ci moom lu dul baax ak yaru loolu daal lañ xam ci moom wax dëgg yàlla. déjà tey est-ce que yéen a ngi waaj le 24 décembre. waaw incha allah. yéen a ngi koy waaj. ñu ngi koy waaj yéen dafa mel ni jënd ngeen ay bolok daa mel ni wala jëndagoo leen bolok yi. non jëndaguñu bolok yi nag. mais ñun moom suñu lépp day pare. incha allah bu soobee yàlla lépp dinañ ko def ni mu waree. dinañ ànd ak moom dinañ ko taxawu dinañ ko jàppale. ba lépp sotti incha allah. Aïcha merci beaucoup. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. Aïcha ba léegi rek yéen a ngi ci Ngekoox TV la chaîne leader télé bi xew ci jamono di waajal le 24 décembre avec you Kalama from Dokwalu Town tey nag damaa ñëw ci koñ bi fii xam nga rek fekk fi sunu sœur yi yaakaar naa ne ñoom ñoo dëkk ak yu déjà tey ñu ngi lay nuyu soxna si. maa ngi lay fay bu baax a baax. dañ lay bàyyi nga présenté wu nuyoog mbokki internet yi nuyoog mbokki Ngekoox TV les téléspectateurs. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant ñëpp di wax macha allah daal. déjà tey ñu fekk leen fi nga xam ne sax wetu kër yu Kalama la déjà tey kan mooy yu Kalama kan mooy Youssoupha Camara. Youssoupha Camara moom bu ñuy wax ci moom du dañuy wax fi ba suba te duñu doyal macha allah ñoo dëkkoon ci koñ bi man fii laa dëkkoon mais dama fi jógee dem Pikine mais wax dëgg yàlla dëkkun bi rafet lañ fi dëkk. c'est papaam ak sama papa ay xarit lañu woon macha allah mais bañ dëkkee ba léegi ñu xam leen xale bu ndaw wax dëgg yàlla baax lañ xam ci moom ak yaru musul dépassé nit fii wax dëgg yàlla baax daal lañ xam ci moom ñu koy ñaanal yàlla
fi mu bëgg a jëm yàlla na ko suñu borom yëkkati ba ca kaw a kaw a kaw yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Seydina Mohamed loolu lañ koy ñaanal. dèjà tey lan ngay wax ci li nga xam ne moom mooy 24 décembre bi nga xam ne war na ko organiser fee ci terrain municipal bu Ngeko muy daj dëpp show. xanaa jàppale ko rek gën ko dooleel ñun ñëpp ñu booloo rek ànd ak moom ci bés bi rek naan bés du tuut borom lay tollool macha allah moom bésam du tuut moom wax dëgg yàlla heure bu organisé ñun ñëpp dañuy def délégation dem fa. parce que moom moo ko waral des fois dañuy dem ba ay 5 heures du matin ñu ñëw jaay suñu lal ñun ñëpp parce que moom moo ko waral daal baaxam parce que niñ naan baax rek boo baaxee pour nga yëkkati nit rek day yomb wax dëgg yàlla moom daal ñu ngi koy ñaanal daal ca kaw ca kanam fi ko gars yi di séentu daal yàlla na fa romb macha allah wax dëgg yàlla ku baax la wax dëgg yàlla merci beaucoup jërëjëf. jaajëf ba léegi rek ñu ngi fii ci koñ yu Kalaama from Dogwal Town lépp ci le 24 décembre tey ji nag xam naa ne damay ñëw fii moom. xam naa war naa mën a wax ci yu Kalaama ñu ngi lay nuyu soxna ci Awa dañ lay bàyyi nga présenté wu nuyu ak mbokk internet yi. waaw yu daal moom li may wax si moom lu rafet rek laa wax si moom parce que sa barak jëkkër la ñoo bokk benn kër baax na yaru na teey na waaw li muy ñaan nag yàlla na ko yàlla may moom waaw. ca kaw ca kanam daal. mais est-ce que booy bi parfois comme xam nga rab dafa bari biir wi xam nga des fois ñuy nekk di biir bi ci néeg bi xam nga wala di biir bi ci kër gi déjà est-ce que des fois duñ leen tànkal. non garaawul ñun mun nañ ko gérer ñun ay yaay faal lañ. waaw du ñu déranger. mais est-ce que yéen a ngi waaj le 24 décembre. bu baax sax bu baax a baax waaw. yéen a ngi waajal bu baax takku bu dëgër. waaw bu dëgër sax day neex de. déjà tey lan ngay wax waa Ngeko pour ñu mobiliser wu génn le 24 décembre. waa Ngeko dañoo war a teew parce que yu la ñu am fi instant bi mooy suñu rappeur moom nañ ko jàppale rek ca kaw ca kanam. te lan nga koy. boo dëkk moom da ngay bëgg am koo xamante ne dafa siiw daal xam nga Kamba tamit mooy loolu. waaw yu moo fi nekk kii mooy seen rappeur moom moo fi taxawu rappeur yeeg yooyu noonu loolu rek dafa neex. ma bëgg nag ñëpp incha allah ñu ñëw taxawu ko ñu defar ba mu baax ñëw xala def bëm ba mu neex. waaw gis nga waaw te lan nga koy souhaité ci carrière am lan nga koy ñaanal ci carrière am. maa ngi koy ñaanal daal maa ngi koy ñaanal bu baax. maa ngi koy ñaanal. aja merci beaucoup. waaw aja ba léegi rek ñu ngi ci le 24 décembre ànd ceeg yu Kalaama from Dogwal Town muy daj dëpp show li nga xam ne du yomb te bu naree yomb saa neen da koy ba dèjà tey ji nag ñu ngi fii ba léegi rek kër yu Kalaama soxna si ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yi Ngeko TV la chaîne leader télé bi xew ci jamono moo ànd ak yéen tey ci daj dëpp show bi le 24 décembre soxna si nuyu nañ la. ñu ngi leen di fay. ñu ngi lay kontaane. naa leen tey daa mel sa kanam bel na te ni def daa mel ci waajal le 24 décembre la. ay waajal 24 bi kese le 24 décembre bi. dèjà tey lan nga ñu mën a wax ci yu ak kan mooy yu Kalaama. yu Kalaama de yu la sañu rakk ju baax la sama rakk jëkkër la ku baax la yaru na tey na yëg nañu tamit moo xam daal li mu bëgg yal na ko yàlla defal. billaahi am na yërmande si ñun ñu ñuy jàppale ñun tam ñu ngi koy ñaanal daal li mu bëgg yal na ko yàlla defal. tey jii lan nga koy souhaité ci carrière am. maa ngi koy souhaité si carrière am li mu bëgg rek yal na ko romb yal na romb fii li mu bëgg yal na ko yàlla defal tamit. mais est-ce que du tëdd ba guddi di leen sonal comme rab dafa bëri biir ni ma koy waxee rek des fois xam nga musiciens yi mooy loolu est-ce que du tëdd ba guddi di leen tànkal. neex nañu lu mu def neex nañu. lu mu réussir kese lu mu def rek neex nañu. mais yéen a ngi waajal le 24 décembre foofu ci stade municipal bu Ngeko. waaw ñoo ngi koy waajal bu baax kay depuis tey. à partir aujourd'hui moom ñu ngi koy waajal. pare ngeen daal waaw. man damay gis ne parfois à chaque fois gars yi bu ñu organiser seen mbokk yi ñoo fay jiitu te gis nañ ne 2019 bi nu mu meloon est-ce que déjà tey souhaité ngeen ko 2019 bii romb ko. waaw souhaité woon nañu ko kay bii moom mooy gën a raw sax bu 2000. kon daal ni ngeen waaje woon 2019 bii da cee raw. Aïcha merci beaucoup kontaan ci yow. ok merci. merci beaucoup jaajëf. ok. Aïcha mu ngoog lépp ci Ngeko TV la chaîne leader toppaat leen ñu ci yeneen. ci keneen ak yeneen yu bees. Aïcha mu ngoog Ngeko TV la chaîne leader télé bu mag bi fii ci diwaanu campement Ngeko département de Mbour région de Thiès partout au Sénégal ngeen ci ànd ak moom di waajal daj dëpp show le 24 décembre avec yu Kalaama from Dogwal Town. Aïcha tey damay seet si meilleur caayineur le meilleur caayineur ki nga xam ne bu ataaya rek ñu ne gongo mu ñëw daal def quelques témoignages ci yu Kalaama Diaz nuyu nañ la bu baax ñu ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. ñu ngi lay wéggee di la ko tey nag maa ngi lay fekk si Génkaari
waaw ñëw nga ci bërëb bi de. waaw tey dañ la seet si nag nga wax ñu exact tuuti ci ki nga xam ne moom mooy You Kalama from Dockwall Town di waajal li nga xam ne moom mooy le 24 décembre. waaw You Kalama benn waaji mooy kenn ki nekk ci dëkk bi. kenn ki dëkk bi jox nopp jox ko baat jox ko lépp mooy gaan bu cool gaan bu yaru di def liggéey bu nice ci art bi ci hip hop bi yàgg na mi ngi ci di ci yëngu donc moo war a def benn concert le 24 décembre. nga xool yëpp nag ñu ngi xaar bés bi bëgg ci ànd ak moom dooleel ko ci yàlla may ko ci ndam may ñu si ñëpp ndam parce que bu amee ndam rek mooy ñu ñëpp amee ndam. waaw la demee yaa mais tey fekkuma nga teg affaire yi ana bagage yi waa ji nga xam ne moom moo dàkk Chine meilleur Chineur mooy Baba Jazz la Don King the Chineur kenn du moom. waaw gars yi ne man lañ jox loxo bi de loxo door bi moo nekk nii. waaw loxo bi te nga xam ne moom bu Chineur man damay jàpp ne sax saa yi xaw ma man dama ko xaw ma lu ma koy tuddee xaw ma lu ma koy tuddee. gars yi neen da nga may jox ataaya ma delloo leen meew. waaw mais saa yi nee na VIP sax dañ leen di defal Chine bu baax. non foofu lu garaaw laa fay def. kooku surprise la. maa ko ñaan waa Kamba nañ ñëw. kon léegi yaa ngi jox gars yi rendez-vous le 24 décembre. incha allah. au stade municipal de Ngeko. waaw ñu def lu dóob. gars yi nee nañu. dëggantaan a gën pooju melentaan. gis nga. buñ la rek caaxaan dañuy dem ba Ndiassane daal di fay jaaxaan. mën naa ne kon gars yi le 24 décembre. avec You Kalama ñu def feu. avec You Kalama from Dockwall Town le 24 décembre inchallah Aïcha Ngeko TV la chaîne leader mooy leen di gunge ba le 24 décembre Baba Jazz dégg nga Ngeko TV la chaîne leader ñu ngi ci ba léegi daj dopp show You Kalama from Dockwall Town le 24 décembre au stade municipal de Ngeko ticket yaa ngi nii nag prévente 1500 la jour yi 2000 yéen ñi nga xamante ne yéen ñi ngi ñëw ci yéen ngeen defal ñu benn challenge ku def benn challenge ñu may la ticket. Aïcha tey jii nag maa ngi fii ci arrêt Jakarta Elton muy arrêt You Kalama ma fekk fi nga xam ne mooy suma waa ji di porte parole gars yi Aïcha kilifa gi nuyu naa la. sant yàlla bu baax a baax. naka journée bi. sant yàlla bu baax. naka tali bi mbaa am ngeen jàmm baax. waaw ñu ngi am jàmm kay. Aïcha dam lay bàyyi nga présenté wu nuyoog mbokki internet yi nuyoog mbokki téléspectateur Ngeko TV la chaîne leader. waaw ñu ngi nuyu ñëpp ci kaw mag ak ndaw xam nga ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw yu moom sunu gaañ la quoi waaw bu amee bés moom am yoon la ñu teewal ko fa quoi parce que maa ngi moom ñoo doon ànd xam nga koñ bi benn la quoi moom xam na bu baax man papa lañ may wax fii gars yëpp xam nañ man ak yu daaw ma jug seen gaale quoi boo seetloo premier clipam bi man ak moom ñoo ko joué ak sama yeneen gars yi quoi waaw mais sunu waay la xam nga comme bu xew loo xam ne yoon la waa Ngeko yëpp teew quoi rawatina ñun quoi xam nga parce que amul benn problème xam nga ñoo daan ànd fu nañu dugg foo xam nga ci staff bi laa bokkoon daanaka mais xam nga rek instant am na ko bu la tënkee benn instant xam nga waaw job beeg yooyu quoi mais du caag ne dañ koy bàyyi affaire yi xam nga chaque jour instant dañ koy cons xam nga moom la ñuy béggee quoi waaw parce que sunu gaañ la moom lañ fi am waaw. léegi dèjà tey lan ngay wax ci daj dopp show bi nga xam ne mu ngi koy waajal le 24 décembre. waaw ñu comme ni nga ko daan waajalee rek day jàll xam nga te ñaan nañ yàlla mu daax xam nga yeneen ñuy jot a weesu quoi. waaw loolu la ñuy ñaan quoi. parce que am na bu mu tegoon en 2019 le 27 décembre 2019 léegi dèjà tey 2022 ba léegi nag amaatul ba 2022 24 décembre mu war a amaat. dëgg la bii mooy dàq sax incha allah. yéen a ngi koy waaj bu baax. bu baax sax bii mooy. dèjà tey man nga ma wax tuuti ci You Kalama. You Kalama li ma la mën a wax si moom daal xam nga maanaam fight man la quoi dama waaw day fight moom wax dëgg yàlla te rab bi moom instant bi xam nga da koy teg ba nga xam ne carrément xam nga li muy teg nii xam nga maanaam ñun dañuy cons rab xam nga kuy cons rab xam nga bu dégloo kuy rab da ngay xam ne kii day rab waaw maanaam mi ngi si yoon bi daal di ko ñaanal yàlla rek xam nga lu mu bëgg moo ko xam quoi mu yegg fu mu jëm te incha allah noonu lay demee xam nga dem ba diirante mbagg gars yi ci kaw quoi parce que xam nga maanaam ni ma ko mën a waxee xam nga du ma ni instant bi xam nga mënul lu muy def mais mën na ko mais doole yamul quoi maanaam ci poche yi quoi xam nga parce que affaire dafa laaj ay moyens quoi voilà noonu la demee te loolay am incha allah bu jëree ñu ko suñu xaalis am ñu def sax dañ koy def incha allah rek pour mën ko pousse quoi ca kanam rek. tey lan mooy sa dernier kàddu. sama dernier kàddu mooy xam nga Ngeko ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi benn la xam nga man mi dama fi wàllu yaan si mais daanaka léegi fi laa bokk parce que am naa fi jabar am fiy doom xam nga kon kam maa ngi li fi laa dëkk quoi waaw kon instant bi xam nga kon yu suñu nit la bu xewlee instant xam nga nañ fayet xam nga pour mu dem ca kaw ca kanam rek waaw Ngeko benn bopp la xam nga tamit li ma gën a mën a ñaax maanaam ci dëkk bi li ma gën a neex si dëkk bi maanaam xam nga dëkk bu bari jàmm la nii xam nga nit ñi bëgg nañ kon xam nga boo fi wàllu yaan seen nit dañ lay bëgg quoi
nekkul dëkk boo xam ne da nga fiy ñëw ñu lay xeex mais ku fi ñi fi ñoo xam dëkku ñu fi dëkk sax étranger ñoo leen fi ëpp doole instant bi nii man loolu laay gis ci dëkk bi quoi mais sant yàlla rek di ñaan yàlla xam nga jàmm am fi sax ca kanam rek ba faaw quoi yu kàllaama ca kaw ca kanam waaw man la papa maa lay bigee bu baax. merci beaucoup ñu ngi toogoon nag kii di papa lépp ci le 24 décembre Daj Dëpp show ànd ceeg yu kàllaama from Dog Wallu Town daw leen jënd ticket yi prévente 1500 jours yi 2000 loolu yomb na ngeen kos yu ànd ak xale yu mool foofu toj Daj Dëpp show dara du law niveau day yéeg ca kaw ayca fekk ci leen ñu. mu ngoog mbokki internet yi mbokki Ngekoox TV la chaîne leader télé bi xew ci jamono télé bi nga xam ne mu ngi lëmbe àdduna ci département de Mbour région de Thiès waaye partout au Sénégal tey ji nag ñu ngi ci Daj Dëpp show ànd ceeg yu kàllaama from Dog Wallu Town ayca nee naa tigga yaa ngi daw leen jëndi ko prévente 1500 jours yi 2000 xale yi mën a sax ay challenge yu nice xale yi moom nag laa wax ayca daw leen defal leen ma benn challenge yu ma may leen ticket ngeen ñëw cons yu tey ji nag ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy kii di Bara Sarr donc def na lu ne ci wàllu art waaye def na lu ne ci wàllu musique tey ji nag mu xam rab bu njëkk ba xam rabu tey ji ñëw tàllal ko sunu micro te dañ koy bàyyi mu présenté wu nuyoog mbokki internet yi nuyoog les téléspectateurs Ngekoox TV sëñ Bara ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ngis Lamine Bara directeur Ngekoox TV. maa ngi nuyu ñëpp suñu mbokk internet yi suñu mbokk téléspectateurs yu Ngekoox TV di nuyu rafetlu bu baax initiative Ngekoox TV def reportage ci Daj Dëpp show le 24 décembre à ne pas manquer nag gars yi prévente yaa ngi nii donc jour ji aussi gars yi dañ koy gérer yu moom bu ñu dañuy am fierté am mbégte pour témoigner si moom à son endroit parce que am na ambition bëgg na mën na te day dem. déjà tey yow mi nga xam ne jot nga jaar ci rap déjà tey ak rap bu njëkk ba ak rap bu tey mën nga ci wax tuuti. non y a une innovation am na ku ne xam na ni jamono léegi changé na bu njëkk technologie bi demeewul woon nii donc studio yi boo ko doon xool da nga ko daan wàññi donc musique rek pour nga génnee ko c'était trop cher mais maintenant label yi bëri nañu rappeurs yi bëri nañu parce que donc technologie bi avancé na donc ci musique donc partout dans le monde rawatina sax ci Afrique léegi dañu dem ba am benn niveau boo xam ne ci rap niveau mondial boo xam ne tey mën nañ leen a comparer ak dëkk yi nga xam ni donc fa la rap bi jógee kon dafa doon loo xam ne tey au moment où je vous parle rap bi dafa am développement bu extraordinaire par rapport ak donc old school yi. voilà tey déjà gis nga ne comme ku ci mel ni yu kàllaama mën nañoo wax ne sax moom lañ gën a ràññee ci diwaanu Ngekoox ba tax na ci département boo xoolee ne ñaari concert yi rek ñoo fi am muy Akhlou Brick ak yu kàllaama ñuy teg concert yi nga xam ne maanaam day dépasser millions. bon Akhlou Brick du ma ko wax mais yu kàllaama ci laay wax parce que yu kàllaama mooy donc le rappeur de notre localité. mooy ki nga xam ni donc vraiment moom laa njëkk a gis mu def ci concert lu jege wala lu ëpp 2 millions. donc muy bii mu tëggaat ko encore ça prouve que moom li muy def gëm na ko moom li muy def am na ci donc engagement te staffam aussi baax na donc vraiment donc kon bu ñëwaatee nekk doomu Ngekoox wala organiser waat damay ñaan rek lancer un appel à la jeunesse lancer un appel aux autorités lancer un appel à tout le monde ñi nga xam ni gëm nañu le monde rap gëm nañu la jeunesse parce que ku nekk ak fi nga mën a jàpp ba mën a donc defar sa avenir parce que c'est pas seulement donc li nga xam ni moom mooy da ngay nekk ci bureau bi wala nga nekk ci donc journalier bi mais le rap aussi donc art la boo xam ne donc vraiment dafay promouvoir la culture de Ngekoox donc rappeurs yi aussi ma leen di invité waat encore une fois ñu gën a gëm seen bopp gën a liggéey parce que affaire bi aussi liggéey moo ko yor. waaw liggéey parce que gis nañ ne sax yu maanaam jël na rap national jël na rap international. non yu léegi il est devenu international il n'est pas seulement pour Ngekoox il est pour l'Afrique il est pour le monde entier. parce que boo xoolee récemment yàggul dara Take Back the Mic moom moo ko jëloon boo xoolee ne comme concours boobu nga xam ne dafa métti woon. non Take Back the Mic xam naa ni gars yi ñoo daw ci maayanam rek. xam na gars yi ñoo daw ci maayanu Ngekoox yi mais xam nañ ni yu était le meilleur ça moom tout le monde peut le confirmer ñëpp mën nañ ko affirmer c'est vraiment affirmatif kon nag moom na gën a gëm li muy def rek nee naa ko yow am nga ngëm-ngëm tu as l'ambition tu as le charisme tu as le talent tu as tout donc pour arriver am nga lépp pour arriver donc nag yoon waa ngi noonu yow yaay choisir donc selon donc tes capacités selon tes qualités selon ta performance selon ton talent nga
avancer pour mën ci génn en tout cas ñun nous sommes de tout cœur avec vous incha allah dinañu ànd ak yow dinañu la jàppale ci lépp loo xam ni bëgg nga ko pour que donc concert bi le 24 décembre incha allah mën a nekk un concert bu extraordinaire spectacle bu extraordinaire mais aussi waa Ngekokh TV dinañ ci ànd ak yow jàppale la ci incha allah ak DJ Ngis ak le staff technique ak man aussi. déjà tey lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii di cons rap war a xool ci li nga xamante ne comme lu yu di def. non jeunes yi moom gëm seen bopp rek liggéey affaire bi liggéey la job mooy fay ku jobul doo récolter il faut que ngeen job mais bul nit ñi donc yu génne na donc def na concert rek man aussi foog ma def concert. waaw mais il fallait que booy def concert parce que maanaam rap dañuy naan comme garab ci koolee fekkente en plus te rap il fallait que booy di classante loolu mooy neex a rap. non loolu waaw mais rap bi moom révolution la il faut moom ay clash loolu moom mënul ñàkk ci rap parce que deretu jeunesse dafay seen fukk dafay tàng voilà foog ku nekk bu ñu la clashé rek nga gis sa bopp ba mën a toog boo beroo wét sa nekk mën a liggéey boo xam ne boo génneewaatee nañ xam ni kat bon yow mi tu es à la hauteur. léegi déjà tey lan mooy sa dernier cadeau ak lan ngay wax jeunesse su Ngekokh. la jeunesse de Ngekokh tout le monde ñu dox leen rendez-vous le 24 décembre au terrain municipal de Ngekokh avec You Kalama Daj Dëpp Show Dog Wallu Time Entertainment bis baa ngoog. jooju xam ngeen ko. terrain central la terrain central. stade municipal. wax leen You.